yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban lil a'dadi. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursaliin. Sayyidina wa mawlaana Muhammadin al-amiin. Wa ala aalihi wa ashaabihi ghurril mayaamiin. Wa ala xayri qadiimihi zil abdil matiin. Wa ala man ixtafaa aathaarahum illaa yawmi ddiin. Ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant a Cheikhul Xadim, ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa borom may ko fan wu gudd lool wa ànd ko wér ba li mu yéene liggéeyal Serigne Touba lépp mu àggale ko. ci ak tënk rek ñoo ngi koy ñaanal mbooleem taalibe Serigne Touba yëpp, ñoo ngi koy ñaanale mbooleem jullit yëpp. di nuyuwaat bu baax a baax képp koo xam ne teew nga fii ak képp koo xam ne yaa ngi seetaan chaîne bi di Nour Darayni TV. di leen jégalu bu baax itam kàddu yi nii faral di yëkkati seen kanam, ñu ne ay borom xam-xam ñun ñuy ay dongo yu jàngul dara, waaye xanaa ndigal la rek ca laa tafxaloo shay'an bi ghayril izni fal iznu shartun fi xabooli sha'ni. kon xam naa ñu yéenee jariñu rek yéenee jariñe. mu mel ni tey jii xam naa incha allah dañoo bëgg a ubbiwaat buntu fiqh bi, fàttalentewaat suñ bopp ak képp koo xam ni yaa ngi teew ci barab bi ak képp koo xam ni yaa ngi seetaan, muy li ñuy wooyee ay waxtu julli yi. waxtu julli dafa am lu ñuy wooyee muxtaar, am lu ñuy wooyee daroori yi comme niñ ko xamee. ñu bëgg a leeral moo tax ñu naa waxtu muxtaar ak lan mooy waxtu daroori yi ak wu ci nekk fu mu tàmbalee ak wu ci nekk fu mu yem. tey moom lañ bëgg a fàttalente incha allah. mu mel ni julli bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee ci isra wal mi'raj dem ca boromam mu jox ko juróomi julli yi. ñuy wax juróom fukk la woon waaye mu di ko wàññilu ci làmmiñu Seydina Muusa ba mu doon juróomi julli ci ginnaaw coobare suñu borom. mu mel ni nag ba fa yonent bi jugee day mel ni daa fanaan si, ndax kon doxub guddi la mu agsi fi laata fajar gee feq, waaye fajar gi jëkk a war bi mu jugee ca mi'raaj boobu day mel ni kon julliwu ko. waaye waxtu wi nga xam ne moom lañ njëkk a farataal ci kaw suuf gën njëkk ko julli kon mooy tisbaar. moo tax fuqaha yi sax bu ñuy melal waxtu yi muxtaar yi ak darur yi ci tisbaar googu la ñuy tàmbalee, ndax dañuy wax ni ba tisbaar jotee muy awalu muxtaar wi muy zawalu sams, muy fi nga xam ne mooy jenget bi ko jant gi, foofu la Seydina Jibril ñëwee daal di ni ko waajal nu julli, daal di koy jiite jullil ko waxtu tisbaar wi. kon moo tax fuqaha yi daal di solo foofu ci ni waxtu muxtaar ci tisbaar mi ngi tàmbalee ci zawali sams. lan mooy zawali sams mooy jenget bi ko jant bi, maanaam jant bi soo xëyee mu génn fenk fii ci penku bi, bu doxee ba ci digg asamaan si, loolu la ñuy wax ne fi ne jant bi nekk na ci digg asamaan si. léegi nag bu jenget bi ko lu néew néew jëm si côté bii ci sowu bi, loolu la ñuy tuddee zawali sams. jamono boobu nag jant bi day tàng ba du neex nga mën koo xool di ko gis, ndax day mel ni lampe bii rek ni mu leere nii du neex nga mën koo xool di ko gis nii. waaye boo ko xoolee ci sa takk ndeer rek day yomb a xam, te mooy fi ne boo demoon ba ci digg àll yoroo montre yoroo dara, soo xoolee sa takk ndeer bi nga xëyee day féete côté bii, bu jant bii dox di ñëw takk ndeer bi day dox di ñëw. bu takk ndeer bi dikkee ba dox ba nekk sa diggante tax xarante tànk, boo xoolee bu sawali sams amee rek da ngay gis takk ndeer bi day génn tuuti jëm ci sa wetu, maanaam wetu penku gi. lu mu génn lu néew néew foofu rek loolu la ñuy tuddee maanaam sawali sams. bu boobaa nag foo mën a nekk boo yorul montor bu la neexee mën ngaa julli tisbaar, ndax maanaam awalu muxtaar wi dugg si na. léegi nag loolu la ñuy tuddee awalu muxtaar. fan la muxtaar mi yem nag mooy takk ndeer bu nga xam ne moo génn ci say tànk tuuti, bu doxee di dox ba li ñuy tuddee aaxirul xaama. bu la leen lan mooy aaxiru xaama nga ne mooy fi takk ndeer bi di mujjee tolloo ak yow, nga xam ni léegi yow buñ la nattoon lëngër sa lëngër nu mu toll rek buñ nattee takk ndeer bi noonu lay toll. loolu la ñuy tuddee aaxiru xaama. mu mel ni li ñuy wax nii nag ñi ngi koy waxee ci mashabu Malik comme ni nu ko sëñ Saalih fàttale woon keroog
ñu xam ni ñun defuñu fiqhul muqaarana. Fiqhul muqaarana mooy àtte boo waxee rek nga ni mësëb sàngam nangam la ci wax mësëb sàngam nangam la ci wax waaye ñun dañuy waxee rek ci mashabu Malik su ko defee loolu mooy gën a jàppandi ci kiy diglu mën a xam lan lay jëfe ndax fi mu ne bu fekkee dañuy waxee ci fiqhul muqaarana mësëb bu nañuy wax la muy kii mën naa jaxase aji dégg ji te comme ñun suñ tubaab dañoo dégg ne aleykum bi Malik yi ndax fay noo mu taxarut mu nawara moo tax ñun ci mashabu Malik rek la ñuy tënku kon waxtu tisbaar bi day mel ni ko kon foofu la muxtaaram nag di jeexee mooy fi sa takk ndeer demee ba mujj tolloo ak yow loolu la ñuy tuddee kon aaxirul xaama bu ko defee foofu mu jeexee nag fi la muxtaarum takkusaan di tàmbalee moo tax ñu ni muxtaarum takkusaan ak muxtaarum tisbaar duggante na ñeenti rakka yoo xam ne yaa ngi ci muxtaarum takkusaan yaa ngi ci muxtaarum tisbaar moo tax ñu ni boo doon def sax foofu jamhu taqdim bu la neexee foofu nga koy defee maanaam boo bëgg a boolee tisbaar ak takkusaan mais da ngaa war a dem ci tukki tey boo ko julli woon foofu mën ngaa julli ñaari waxtu yëpp wala lu ko jiitu tuuti ndax ñoom ñaari waxtu yi booy jàng fiq dañ leen di tuddee ay mustarikatayni wala ñu leen di tuddee ay xaadiratayni maam ñaari yoo xam ne ñooy teewandoo waaye ñooy jeexandoo wala ñaari yoo xam ne ñooy bokk waxtu. léegi nee nañ la waxtu tisbaar kon foofu la muxtaaram jeexee muxtaaram takkusaan dugg si na léegi muxtaaram takkusaan moom itam day dem ba keroog li ñuy tuddee maanaam gelug suuf sa wala ñu ne gelug jant ba maanaam gel mooy lan mooy couleur boo xam ne day mel lu mboq mooy safraawu juuju alxuraan di wax baqaratun safraawu faaqi'un lawnuhaa tazurru naaziriin safraawu juuju mooy tekki maanaam jaune waaw kay bu ko olof di ko wax gel nga xam ne boo taxawoon tey jii foo xam ne dafa am naaj yu dootu tàng loolu la ñuy tudde maanaam kon gelug jant ba wala ñu ne gelug suuf sax kon muxtaaram takkusaan tam foofu lay yem moom itam bu ko defee daruri tisbaar mi ngi tàmbale woon ba mu muxtaaram jeexee dugg ci biir muxtaaram takkusaan ba muxtaaram takkusaan jeex ñoom ñaar nag seeni daruri yi ànd ba keroog jant bi di sox kon nga dégg ci ni ñoom ñaar kon foofu la seen waxtu jeexe takk léegi li ma la waxoon léegi ni la Seydina Jibril ba mu ñëwee ànd ak yonent bi julli ci aaxirul awul muxtaar wi ca beneen yoon ba mu ñëwaatee di julli tisbaar daa bàyyi ba muxtaar mi jeex ba ca awalu daruri ba mu julleek moom tisbaar loolu waral ñu ne kon waxtu muxtaar maanaam waxtu muxtaar ak waxtu daruri ndax ñaari waxtu yëpp Seydina Jibril moo ko jàngal yonent bi jiite ko mu julli fuufu muxtaar maanaam seeni daruri ñaari yuy jeexee foofu la muxtaaram timis di dugg see nga dégg ci ni waxtu julli itam day mel ni boo xoolee waxtu wu jeex rek morom ji day dugg si feek morom ji ñëwul kii bii du jeex gis nga fi ñaari waxtu yi jeexee foofu la muxtaaram timis dugg see te mooy fi jant bi sooyee bu ko defee muxtaaram timis nag dañ koy natt rek ci boo jant bi sooyee nga mën a def sarti julli yëpp taxaw julli ba sërmal bi maanaam bu jant bi duggee nga mën a jël satala bu fekkee da ngay waaj nga dem ci wana waaj ñëw jàpp sol sa yére yi laab lal si jaada taxaw julli boo jullee ba sëlmal rek foofu la muxtaaram di jeexee am na nag ñoo xam dañ koy tënk rek ci fàdduk safax mooy bu jant bi duggee xong-xong yooyu muy bàyyi ceeneer yooyu bu duggee loolu la ñuy tuddee fàdduk safax kon timis moo tax ñu ne moom muxtaaram moo ci gën a gàtt moom fi jant bi sooyee rek ba safax fàddu nga xam ne kon loolu moom lu gàtt la waaye daruri booy xool itam moo ci gën a gudd su ko defee moom itam fuufu muxtaaram jeexee foofu la muxtaarum gée mi di dugg see ñu ne nag sopp nañ nga xam a sàmmonteeg safax gi tuuti loolu tax ñu naan sopp nañ yeexe julli gée boo gisee Touba waxtu yi ci des dañ koy teel a julli waaye gée gi da ngay gis ñu xaw koo yeexal tuuti loolu la ñuy sàmmonteel parce que sopp nañ nga sàmmonteeg safax googu ba mu fàdd bu baax a baax nga door a julli maanaam gée googu léegi nag kon gée googu tam fuufu safax fàddoo te nee naa la mooy xonk-xonki jant bi bu duggee muxtaaram tàmbalee foofu ba boo xaajoon guddi gi ñetti xaaj bu njëkk ba loolu nag jamono ji nekk léeg-léeg guddi gi day ëpp bëccëg gi léeg-léeg bëccëg gi ëpp guddi gi moo tax jamono bu nekk rek da ngay xool fi nga xam ne fi la jant bi soyee ak fi fajar di feqe nga wàññi ko loolu ñaata waxtu la jox su ko defee nga diviser ko par 3 maanaam waxtu yu njëkk yi bu jeexee misaal kon jamono yii boo ko xooloon daanaka kon 10 heures wala bala moo jot tuuti wala bu tegee tuuti daanaka muxtaarum gee kon boo ko nattoon foofu lay yem su ko defee ñoom ñaar seeni daroor yi mook timis nag noonu lañ fi ànd nekk ba keroog fajar di feq moo tax ñoom itam ay mustarikatee ni lañ waaye ay xaadiratee ni lañ su ko defee moo tax sax mustarikatee ni ak xaadiratee ni ma am leeral bu ma ci def bu fekkoon tey jii da ngaa fàttee julli tisbaar léegi bi ngay julli takkusaan nga julli takkusaan ba sëlmal sa xel dem ci de man fàtt naa julli mu woon tisbaar su boobaa fi mu ne nii da ngay julliwaat tisbaar waaye da ngay julliwaat takkusaan gi ndax fi mu ne ñaari waxtu yooyu
dañuy jeexandoo looloo waral nag li feek ñoom ñaar ñëpp jeexaguñ sart lay doon ci nga toftale leen moo tax ñu naan maanaam wa tartibu baynal xaadiratayni wa baynal yasiril fawaid maha zikrihi waajibun waaye maha zikrihi waaye nag bu doon xaadiratayni boobu moom dañ ñaan maanaam sartun li sihati saani maanaam moom sart lay doon ngir wérug ñaareel bi fi ne bu doon néewi faat mooy benn julli boo faat wala ñaari julli yoo faat ba keroog man ñeenti julli soo ko fàtte woon ba julli wi teew sëlmal door a yëg nii ndekete man am na ñetti julli yi ma fàtte woon a julli su boobaa te seeni xam nga waxtu wi jeex na su boobaa moom yooyu bii nga julli kon baax na waaye da ngay daal di dem fay yee rek parce que loolu du sart ci wérug bii teew waaye nag bu doon xaadirate ni moom sart lay doon ci balaa ñaareel bee wér faaw bu njëkk bi jiitu ko ba noppi loolu waral moom même boo ko fàtte woon ba julli ba sëlmal sa xel dem ci boo jullee bii du tee da ngay bambuwaat bii kon loolu ab sew la ci su ko defee kon ñoom ñaari waxtu yooyu day dem ba fajar gi fekk muy loolee alxuraan di wax maanaam buum maanaam wëñ gu min xaytil aswad waaye minal fajri nag xane ñu sax loolu aay ba bi mu wàccee sànga bay xawoon nañ ci am ak def-defle ci di xool ay wëñ waaye ginnaaw bi ñu xam ne ndekete minal fajri ja moo leen di atte kon ndekete fu fajar fekki kon mooy fi ni salaatoo rek foofu la suba gi itam di dugg see su ko defee moom itam muxtaaram dem ba boo séenee couleur xam ni couleur bee nangam la moo tax ñu koy tudd al isfar moo tax isfiraar ak isfar bi bokkuñu isfiraar bee nga xam ne mooy safraawu jooju ñu waxoon saat lañ koy bindee léeg-léeg am na ñoo xam ne ci dégg yi dañ ci xaw am ak jaawale boobu nag mooy gel bu dee isfar bi nga xam ne siin su wow lay doon nag mooy set wicc nga xam ne boo séenee couleur xam ni couleur bee couleur sàngam la kon muxtaaram timis maanaam muxtaaram suba boog foofu lay jeexee moom itam su ko defee daroorim nag tàmbalee foofu moom itam ba keroog jant bi di xong di génn fu jant bi di xongee doon di tàmbalee génn nag foofu la daroorim di jeexee kon nga gis ni kon waxtu yii bu ci ne fii lay tàmbalee bu ci ne fii lay jeexee léegi nag bu seeni waxtu jeexee bu mu ci doon ci yooyu léegi booy julli dootoo yéenee joxe waaye da ngay yéenee fay loolu ñu xam ci ne loolu tam ab sart la ci fi mu ne bu fekkee da ngay yéenee joxe te fekkee da nga doon fay boo jullee ba sëlmal julli gi du wér faaw di nga julliwaat moo tax ñu naan an niyatul muayyana boo ko déggee mooy da ngay yéenee julli waxtu sàngam waaye da ngay yéenee xam ba xam ndax da nga koy joxe am ndax da nga koy fay loolu sart la ci moo tax ñu bëgg na nit ki xam waxtu ndax inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta loolu alxuraan wax kon nag waxtu woowu nga xam ne ci leen ko farataal bu jeexee booy julli faaw léegi da nga yéenee fay kon xam naa dañ koy tënk foofu ngir sàmmonte waxtu bi di jéggalu bu baax a baax lépp loo xam ni dëng na ci borom xam-xam yi jubbanti ko lépp loo xam ni jub na ci tam ñu xam ni mbaaxu suñu borom la ak mbaaxu sëriñ bi in uriidu illa al-islaah mastata'tu wa ma tawfiiqi illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullah alhamdulillahi alladi yusalli ala nabi muntaqal musalli alhamdulillahi alladi yusalli ala nabi muntaqal musalli